بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه. Au niveau de la société ku nekk war na ne nan ka wattu bokk mais loolu amul dañuy fekk loo xam ne lu subjectif la te mooy ni nangam araam na bu ko defee nga tiit wala nangam dagan na bu ko defee nga précipité ci te fekk moo bi bu subjectif la waaw il y a absence d'objectivité moo tax muy moom nit ñi ne bu fekkoon dañ ko soppi kon buntu dana mën a am mani ko benn garab rekk moo bon car ya bon banqaas ya bon garab ba bon reen ya bon mooy bokkaaleeg sunu borom mani ko lépp ma bon mani ko waaye leneen luñ la ni bon na yonent def na ko ci yonent yi pour wax la ni li siiwoon ni kenn dootu ko def mooy dafay jur déséquilibre du leneen nag ma ni ko yonent yàlla Suleymaan amoon na 300 coro ñett waaye ci jamono daawul jur déséquilibre lu tax parce que bu leen dencul du ñu am ku ñu see parce que ay doomu nit ñi loolu ñu te budget ba leen di amee moom rekk moo ko man ndax nangu na alalu ñëpp nangu na alalu ñëpp il faut que mu accepte nag pour entretenir leen il le faut absolument parce que kenn amatul dara moom rek moo am loolu rek la moo am 300 coro ak lu ko doublé ci ay jabar seetal loolu kenn du xiif kenn du mar kenn du ñàkk takkaay parce que mën na ko budget ma àgg na ci loolu moo tax bu ñu nee yonent yàlla Nuux jaxasoo na ak doomam bu jigéen te bu fekkoon dafa araam ci jamonoom du ko def mais parce que ci jamonoom araamul woon parce que du jur benn déséquilibre ci ndax dañuy nëbb dañuy yemale seen mbir bëgguñu ñi leen noonu jot ci loolu moo tax yooyu yonent yi dañ koy def moo tax bi mu juree déséquilibre nag lañ la ni attention kooku loolu rek la buñ ko jàngale woon nit ñi noonu bañ ko def benn mot boo xam ne bu subjectif la ku nekk ragal ko boo ko dinga ko def nag waaye da ngay làqu loolu moo lay xañ sa dignité moo lay xañ sa dignité toujours moo tax góor gi Yusufa Jóob waxam boobu lu ko ëpp solo am parce que suma turandoo amoon na orchestre ki nga xam ni itam moom la ñuy wax imam Farabi moom moo inventé instrument musical bi ñu tudde qaanuun waaw te non seulement philosophe la woon mais mystique la woon c'était un mystique waaw te mu ngi dem temps barewul sax mi dugal na ci ba inventé benn instrument musical bu ñuy tudde qaanuun te qaanuun ñett la tubaab yi canon la ñuy wax tubaab yi canon la ñuy wax waaw canon bi féeteeg sharia mooy loi walla canon bi féeteeg guerre koy xareel fetal ko walla canon bi firi musique nga xam ni dafay jeexital ci jikko ñett yi lañ ne mooy defar doomu aadama waaw pour wax la ni mag ñi xam nañu luy musique xam nañ ko xam nañu luy musique mooy ñett yooyu rekk a fi ne qaanuun bu dellu ci justice qaanuun bu dellu ci guerre qaanuun bu dellu ci musique yi ñetti qaanuun ñoo nekk mais ñett yi rekk ay defar jikko doomu aadama loolu moo tax rekk bu yiwee baax na bu yiwee rekk baax na bu yiwul bu daganee it bu ko jege waaw kooku noonu rekk la waaw
mu xaw dellu nag ci projet yi humanité bi am xam nga yonent bi ci boppam dañu koy jàngal te lu am solo dafa am nu ko yàllay waxe waaye lu amul solo itam dafa am nu ko yàllay waxe parce que yàlla daf ko wax ni ko na def tatabbu fi ma yataallaq bi xayaat Yaqub xam nga ca Ibrahim yàlla wax Ibrahim ni ko wattul sa baay ndax sama noon la Ibrahim boobu yàlla jox ko ñaari doom Ismaïl ak Ishaq ñuy wujje ci biir kër gi ba def ñaari tendance bi jur arab yi tendance bi jur juif yi affaire ba di dox ba histoire Yaqub ñëw parce que Yaqub Sëriñ Babacar daan na wax ni sax mooy Israël moom ca nam ko daan waxe mu ni parce que Yaqub moom la ñu tudde woon safwatullah te nee na safwa mooy Isra nee na il mooy Allah waaw moo tax ñu ni Israël waaw moom yooyu ku ko daan yitteel la waaye du yitteel ñi ci des am na benn góor boo xam ni Sénégal yépp moo ci dàqoon a jàngale siira waaye docc wi ñu wàcce woon suñu maam Hawa dund na ba dee mënu ko tudd ndeysaan ndax Sarnadiba la ko daan tudde te doj wa Sarandib la tudd te moo fi dàqoon a jàngale ndeysaan waaye moom Sarnadiba rek la daan wax du wax Sarandib sëñ Babacar a mujj ni ko yaa ngi bëgg rey nit ñi kenn du wax Sarnadiba waaye Sarandib la ñuy wax même Dimashq sax mënu ko tudd dam sàq lay wax lay ndeysaan te moo fi dàq jàngale siira waaye yoonam nekku ci boo ko waxee mu ne sama fu waaw wax na dëgg ni mbiru Yaqub dafa doy waar sunu borom topp ko moog yonent yi seet fi mu jaar yépp doomu Ibrahim yi Ishaq ak Ismaïl lan lañu doon xëccoo kii ni maa gën a yey kële ni déedéet maa gën a yey dong nag ba mu jur li mu jur yépp xëccoo boo xam ni ba léegi kenn noppalootul ba ni ca góor ga Yaqub léppam yàqoo ci doom yi mu jur seen lépp yàqoo ci ndax rekk sababu Yusuf te moo leen gën tuuti waaye ñu dugal fu dara xajul mu nekk affaire ñu topp ko bakkan ak lu kenn xamul coow li fii arab yi jaar fii juif yi jaar fii nit ñi jaar fii di soow fan la soow ba mujj loolu rekk la yàlla bëggoon wan yonent bi di ko laaj projet bu am di ko won projet bu am njëriñ ak projet bu amul njëriñ su ko defee bi Yaqub amee chance
daje ak Yuusuf te Yuusuf nekk dund na deewul te nekk Yuusuf alkuwul am na nguur ma nga ca Égypte ba mu dem fa moom mbokkam yi lan mooy mujj gi mooy mu fóon ko waaw li coow liy bare li xëccoo biy bare at yi mu traversé benn fóon ci benn minute moo jeexal projet ba illa haja fi nafsi yaqub qada waaw bu ko defee ñu dugal ca affaire Iskandarul awwal dugal ca histoire ñoom Napoléon Bonaparte dugal ci projet yépp du passé illa haja fi nafsi yaqub qada dugal ci projet Napoléon Bonaparte dugal ci affaire Russie dugal ci ñi ci des général de Gaulle ak coowam ak dafay défendre France dellu si ñu dàq ko jëlaat ko dàqati ko mu feebar génn réew mi ñu folli ko illa haja fi nafsi yaqub qada donc ba ngay ñëw Sénégal sax waaw PS ngi PDS ngi ñu ngay xuloo Ablaye Wade ngay reyante ak Abdou Diouf nangam ñu ngay wase nangam ba ñu xëy ni Ablaye Wade dàq na Abdou Diouf illa haja fi nafsi yaqub qada waaw noonu rek nee na projet yëpp noonu la mel bu ko defee am na lu culture tubaab yi sàkku kenn mënu ko ñàkk bañ def waaye itam xam ca fooy yem it baax na ayul nag waaw nga xam ci fooy yem baax na ayul nag xam nga wax naa la ni affaire guy fitna bu ne teg nañ ma ko ci parce que rek nee naa guy du yàlla waaye mën nañ ko jariñoo xam nga parti bi moo ma répondre wax ni ñoom kenn du leen génne ci seen aada nangam Senghor ni ma santaane wu ma ko ma ne ko xam naa ko parce que ki ko doon wax déggul tubaab déggul wolof ça il faut le dire mais soo ko seetloo ba seetloo yooyu mi ngi fi di jar lu ne te jarul dara il faut que nit ñi xam seen priorité bu ñu xamee seen priorité rekk crise yi dana wàññeeku waaye suñu xamul seen priorité lu ne dañ cay nekk di soow te duñu xam lan te il faut éviter ça